histoire bi may njëkk a nettali mooy histoire yi Ibnu Omar ak sàmm ga. waaw Ibnu Omar ak sàmm ga. Ibnu Omar muy Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma dafa mës a doon génn Madina, maanaam dëkk yi nekk Madina ci pegg bi fa la demoon ànd ak ñenn ci ay xaritam. ba fa demee ci dëkkaan yi xam nga foofu mooy dëkku kaw gi bokkut ak dëkku taax gi. waxtu saay rek am benn xale sàmmkat bu leen romb ak ay juram di sàmm. Ibnu Omar daal di koy woo ne ko yow gone gi kaay nga xéwalu ci li ñuy xéwalu waay xam naa nga xéwalu. sàmm bi ne ko man de damaa woor inni saa'im dama woor barakallahu fikum mu ne ko yow tàngoor gii ak sa liggéey bu métti bii nga nekk di woor ndax du woon weeru koor mu ne ko damaa yore ay bor ci weeru koor moom lay fay moo tax may woor ci tàngoor wi bëgguma weeru koor ñëw fekk ma yore ay bor. Ibnu Omar daal di dégg loolu xam ni xale bii du ñàkk ragal yàllaa ngi ci moom mu ne na ko testé. te bu ko rey ba fees ko yow yaay xool ban partie nga bëgg nga jël ko. bu ko defee nga daal ci dogee sa koor fitnaal na ko xam nga ndaw moo xam ne ab sàmm la yor jaay ma ci benn moo nañ koo sàmmloo rek kenn jaayloo ko. Ibnu Omar ne ko jaay ma ci benn xoolal prix boo bëgg ma fay la ci yemu ci waaye buñ ko feesee danañ la jox lenn ci gàtt gi nga dogee ko. xam ngeen ku dog boo ku woor ma ngoon ba ngaa dogee ndawal boo santee Jóob ana jóobee di foo leen gis ay jus mooy ne seen table Ibnu Omar wax ko loolu xale bi ne ko man de maa ngi jéggalu waaye gàtt yi moomu ma ko dañ ma koy sàmmloo rek moo tax mënuma la cee jaay. Ibnu Omar ne ko waa léegi kay pexe am na mu ne ko lan mu ne ko léegi danga may jaay benn gàtt boo delloo ci sa sang nga ne ko tille ko lekk. Ibnu Omar dafa wax loolu xale bi rek xale bi commencé xar kanam bi soppeeku mu mer Ibnu Omar won ko gannaaw di waaxu di dàq gàtt yi joxañ asamaan naan ayna allah loolu la wax Ibnu Omar ne ko waaw boobaa ana yàlla lan laay wax yàlla sama borom su ma dajeeg moom. Ibnu Omar daa dégg wax jooju rek ronga ñi sotteeku léegi mu topp xale bi bu xale bi ne ayna allah rek mu ne ko ayna allah di répété li xale bi di wax ba xale bi sori. Ibnu Omar gis fi xale bi dugg kër gi mu dugg mu dem gëstu ñu ne ko xale bi jaam la mu ne sangam mu ne ko ñaata nga koy jaayee mu wax ko ñaata la koy jaayee. Ibnu Omar jënd xale bi woo ko ba mu ñëw mu daal di koy goreel ne ko yow ku gore nga war a doon waroo doon jaam ndax ragal yàlla ngi nekk ci yow lañ ko dénk. ragal yàlla moo def ci moom muxaafaza ak amaana ba sañu cee def lu safaan. ay sunu fonctionnaire yi buñ mënoon mel ni xale bii
wallaay Sénégal neex fonctionnaire bu nekk rek say boo naree def naka sulu noonu rek neel ayna allah ayna allah. gis nga baat fam baat yoo xam ne ay baat yuy fëgg xol la maazallah ayna allah yooyu baat nit ki da koo war di ko teewlu say su ne ndax ragal yàlla di judd ci xolam di ci bees say bu ndaw soo xam ne pour rafet la rek ñëw sàkku la rek neel ayna allah waaw neel ayna allah rek ndaw si say bu ab góor ñëwee di la sàkku rek ne ko ayna allah wallaay bu ndaw ñëpp doon wax ayna allah kon ndaw ñëpp sàmm ayna allah alam yaalam bi anna allaha yara yàlla mu ne xanaa xamoo leen ne yàllaa ngi leen di gis. policier bi nekk ci tali bi waa ji ñëw nga laaj ko permis mu jox la nga laaj ko carte grise mu jox la nga laaj ko assurance mu ne amul assurance la moo des du attestation nga dem bay attesté mu ñëw ne la waa xaaral mu ubbi pochetam ñëw jox la waxtu ba mu lay jox yow policier bi bul ne ay na jomaay déedéet neel ay na Allah ndax boo nee ay na jomaay rek jomaay gisu la boo nee ay na Sonko gisu la waxtu woowu waaye boo nee ay na Allah yàlla gi lay gis nga ne ko téyel sa xaalis te nga dem fay ji trésor public. policier yëpp bu ñu doon wax ay na Allah wallahi beneen Sénégal la ñuy am. nga nekk inspecteur des impôts ñëw def redressement fiscal benn boîte nga ñëw war leen redresser 1 million wala 10 millions wala 100 millions moo waroon dellu ci trésor public ñu war cee jox étudiants yi seen bourse war cee fayal xale yi jàng war cee faj ñi feebar kooku ñëw ne la waa sëñ bi 100 millions yi nag nañ ko waxtaanee daa bëri de bindal ma 10 millions waaye ma jox la 10 millions. bul ne ay na jomaay neel ay na Allah ay na Allah gis nga bind bii sàmmkat bi joxe bind bu am solo la ci gestion des affaires ku la nar a def loo nag naka su noonu neel ay na Allah waa ana yàlla ay na Allah lu ñu waroon a bind ci ministère yëpp la ak administration yi bind ko ci bunt bi ay na Allah fi bureau yi ay na Allah boo naree signé lu dul yoon rek boo siggee rek ne ay na Allah mën a tiit xanaa mën a tiit alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah yàlla mu ne xanaa jotul ñi gëm yàlla buñ leen fàttale yàlla rek ñu tiit